dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. ndax Issa Dia Nasrullahi bu la nit ñi dikkalee comme ni tey Issa Dia Nasrullahi wal fatu yonent bi la ko doon wax ak ubbi war a ay tannaasa te nga gis nag nit ñi yëpp loolu ñuy tabbi fii diini laay ci diine yàlla ji ak waajal dooni mbooloo ma sabbi yow na nga féetewoo subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi wastaghfirhu te nga di ko jéggal ndax booy jéggalu yàlla innahu kaana tawwaaba kuy jéggalu yàlla jéggal la ku dul jéggalu nag xamoo sa moo tax mu ne jéggalu gannaaw moo naan yan bi wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba day bu doon saabu bu doon nit dafa tilim mooy saabu bi saabu muy raxas bi savon qui lave les saletés. wallaay astaghfirullah Subhanallah. wallaay walhamdulillah wala ilaha illa allah wala hawla wala quwwata illa billah waaw wallaay wallaay jaddidu imaanakum jaddidu imaanakum mu ni xiira yaa rasulullah wa kayfa nujaddidu imaanana dañuy na ngeen yeesal seenu gëm ñu ne mu ne nan nañ koy yeesale mu ni jaddidu imaanakum xëy la sabru wax xëy la wax na ngeen di wax laa ilaaha illallaah ne jaddidu imaanakum xiira